RTV Dakar li ci yéenekaay yi ak Soxna Awa Diop. mbokki internet yi ñuy bàyyi xel ñu ngi leen di nuyu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay yi doore ko La Tribune mu ni Sonko waxul benn yoon lii di dëgg ndaxte audience bi nga xamante ni amoon bi ko Mansour Faye doon tuumaal nangu na ne am na bu baax waane jamono boobu nee na ñoom ñoo ko daal di soxla ndax kii di njiiti réew mi Macky Sall dafa waroon a fay lempo loolu moo waraloon mu yebal Mansour Faye ngir mu ñëw wax ak moom ngir ñu daal di mën a négocier impôt yooyu. Walf Quotidien ne la Cour suprême freine maître Malick Sall maanaam Cour suprême jamono yi daal soxlawul benn yoon ab xalaatam ci coowal Souleymane Teliko bi. Sud Quotidien moom ni Cheikh Tidiane Coulibaly moom génn na ci réserve bi ginnaaw bi mu toogee ab diir waxul ci coowal affaire Souleymane Teliko mu ngi xam ne nit baax magistrat yi dañoo war a booloo doon benn ngir daal ñu daal di jële fi coow lii jàll ci leneen. Source A ñëw ak ñun ci flagrant délit bi nga xamante ne mi ngi am ci bateau turc bi ñu doon xamal ni société africaine de raffinage kese moo ko waroon a jox lii di essence maanaam waane jamono yi daal ñoom violé nañu décret boobu nga xamante ñu ko amaloon 2011 décret 2011 835 ñoom daal jamono yi Elton moo leen di jox ay essence ak yenn xeetu jumtukaay. Vox Populi moom fësal ci xëtam bu njëkk daane lambi golo autour d'une audience et d'un audio maanaam jamono ji wër-wërloo ji daal bëri na torop ci audio bi nga xamante ni moom la Yakham Mbaye daal di publier wante li leer ba leer mooy Ousmane Sonko moom nee na day gërëm Yakham Mbaye bu baax ndaxte audio bi maanaam moom moo def exprès li nga xamante ni xamoon na ni audio bi yàggum day génne mais jamono yi moom soobul woon ci politique ba tax na ñoom sax ñoo doon a demandé ngir gis ko. Libération wax ak ñun ci IPROS ñëwaat ak ñun ci Ndeye Thioro Dia ak ay ñoñam nee nañ 572,52 millions yoo xamante ni daal ñoom dafa nax saay ci ñoom maanaam daal dañ koo lekk ci benn at. Les Échos ñëwaat ak ñun ci yàkkante der bi nga xamante ni mi ngi am ci woy politique yi di Yakham Mbaye Cheikh Issa Sall ak Sonko nee nañ daal ku ci nekk daal loo xamal sa morom jamono yi yaa ngi koy génne ngir daal di koy jaxaseek askan wi li leer ba leer daal mooy lii daal nee nañ njiitu réew mi di cee war a jël ay matukaay ñi nga xamante ni ñi ngi violer loi bi wala ñuy génne ay audio yi jàmbur dañ leen a daal war a teg loxo ci yoon Témoin moom ni si Macky Sall moom mi ngi samp laaj ndax Macky Sall tey jii bu doon changé gouvernement bi dina fi andi ñi nga xamante ni tey jii ci aspect technique la ñuy xoole maanaam dinañu maîtriser domaine bi fi nekk bañ a def ni ñi nga xamante ni ñoom la tàbbu jamono yi nee nañ daal seenu liggéey demeewul noonu. Laas moom nee na jamono yi audio yi nga xamante ni politiciens yi ñu ngi koy génne ku ci nekk di yàq deru morom nee nañ amulul askan wi benn njariñ li leer ba leer daal mooy askan wi daal soxla nañu leneen lu dul yàkkamteb der te ñi ko sikkalit amul benn sens. dañ koy jeexal ak évidence yéenekaay bi ñëw ak ñun ci Serigne Mbaye Thiam ministre des eaux et de l'assainissement moom mi ngi xamle ni jamono bi di fan yi maanaam ñaari fan ak ni diwaanu Ndakaaru daal dañoo maar ma bëgg di ndax dañoo amoon ay problème ndox dafa coupé ci diiru ñaari fan sant ngërëm ñeel na yéen ñi doon bàyyi xel RTV Dakar.